salaam nuyu naa la tey ma bëggoon ñu wax ci wegeel sëy du njaam soo wegut sa jabar kan koo naan wekk nga ko mu gëm la soo wegut sa jëkkër kan nga naan wekk nga ko mu gëm la soo yaakaaree ne jéebaane sëb sëy da nga ca am maqaama xamal ni fattu nga waaye yëgoo ko sëy muñalantale ay njuumte waaye di it jàpp mer ak a bàyyi ndax lu ne da nga koy teg ci ngor sëy toolu déggoo la buy saxayaay woomi gileem ak xatax waaye boo leen ruujul bam set wicc mën naa am bu góob jotee loo góob du baax yenn saa yi sëy doon bànneex kese lalu nag ci mbégte waaye ak lu mu ci mënti doon kenn du sëy ak nit ngir tojante bopp néegu sëy dégloonte la ak yërëmante loolu rek moo koy dundal su kenn ci way dencante yi bëggee di jot rek te du joxe mbaa muy laaj lu fa newut moom moo indi wax ca kër ga te loola buntu ayu sëy la wax ju dëgër te ñaaw du doole waaye ñàkk fulla la ak coxor soo mënut a sargal ki ngay sëyal lu tax nga toppee ko mbooro bay gàllankoor ak dundam soo mënut a waxtaan ak moom ci àdduna ci kéew mi mbaa ci yu nu mel loo ko yokk ci xel ci jamono leexal wëgg wodd dëkkal ak xol joxewut sañ-sañu xeebeel bëgg togg taxuta am sañ-sañu toroxal kenn ku ne jëli sa moroom ci biiri gët gisante fekk kenn ku ne gëm yii ñooy meññeef yiy dundal ab ànd bu sartoo wegeel bul tas sëb sëy ndax waxi gaa yi ci penc ma tey sóob ñiy fëgg dënn ci mbedd mi bu nu àggee seen kër dañuy raam docteur Massamba Gueye nay rafet